Aussi, cette romance célèbre pendant la colonisation, une aventurière française s'est mariée avec un des chers de la Tidjania. Oui, avec un des fils, un des enfants de Ahmed Tidjani, le fondateur dans la ville de Laghouat en Algérie. Effectivement, il l'a rencontré en France où il était plus ou moins en exil. Ils sont tombés amoureux. Ils sont revenus à Laghouat, très exactement à Ain Madi, qui est le berceau historique de la confrérie. Et elle est devenue une maraboute. Elle était considérée que c'est comme si c'était la sainteté dont avait hérité son mari, s'était répandue sur elle et elle était vénérée. Elle a créé des hospices, des écoles, des orphelinats. Et quand son mari est mort, elle s'est remariée avec un autre de sa famille et après elle est repartie en France où elle a été décorée, honorée, Légion étrangère, Légion d'honneur. Et donc elle reste un personnage très populaire en Algérie, chez les musulmans, mais aussi dans son pays d'origine. kon kan mooy Aurélie Picard. Aurélie Picard nee na ñu ngi judd 1849 12 juin 1849 ca Haute-Marne Montigny-le-Roi. mais li ñu gën a yitteel ci Aurélie Picard bii ni mooy dafa nekk koo xam ne dañ koy màggal ci tariqa tijaaniya. Aurélie Picard mi koo xam ne dañ ko jàppee ab sainte ci tariqa tijaaniya la koo xam ne dafa occupé ay postes yu kawe ci tariqa tijaaniya la mais naka la kon Aurélie Picard mi naka la mën a nekk ab sainte ci ab yoon boo xam ne yoonu l'islam la dane yoon mooy bi nga xam ne moo ñëw di sauver nit ñi. loolu mi ngi tàmbalee kon bokk nan la tàmbalee nekk ab sainte ci ñoom mi ngi amee ci ab sëy bu mu sëy ki nga xam ne mooy si Ahmed Tidjani. ñoom nag ñu ngi tase ci Bordeaux ci 1870 si Ahmed Tidjani boobu noonu lan la wut Bordeaux soo demee ci source yi da nga gis ne ñu expliqué à un moment donné les tariqa tijaniya ay alliés la ñu leer ak li nga xam ne mooy colonisation mais à un moment donné am na yenn rébellion yenn yoo xam ne amoon na ci ñenn ci tariqa bi neexu leen woon am na yenn mbir yoo xam ne doon nañ ko doon leen naqari am na ñu ne donc ci lañ jëloon si Ahmed Tidjani ak rakkam yóbbu li nga xam ne mooy France am na ñu wax leneen waaye ci Bordeaux daal le source yëpp concorde fa lañ xamante ñoom ñaar mooy kii di si Ahmed Tidjani ak ki nga xam ne mooy Aurélie Picard bii nii ca lañu xamante daal di ñu bëggante ba ñu bëggante mu ñaan ko baayam baay gi d'accord na waaye dafa ay conditions yi ne moo ñu gën a yitteel mooy bi suñu jiit mooy ne mariage bi dañ koy célébrer selon code civil bi nga xam ne moo nekk Alger et yooyu noonu ñi nga xam ne ñoo ko yor mooy les français. beneen bi mooy Aurélie Picard mii nii dafay des ci diine chrétienne. Aurélie Picard ab chrétienne la woon. beneen bi mooy dafay fase ñetti soxna mi nga xam ne amoon na ko mooy dafay fase ñetti soxna yi mu amoon mu fase ñetti soxna yëpp mooy du nekk ci li nga xam ne mooy polygamie. ci noonu mu accepté li nga xam ne mooy mariage bi mook Aurélie Picard naama ñu ànd daal di dellu fa nga xam ne mooy Algérie. soo demee ci mémoire Afrique du Nord li nga fa fekk benn page boo xam ne ki ko consacré mooy Aurélie Picard mu ci tudd mariage nu demee ak engagement nga xam ne si Ahmed jël na ko balaa mu ko takk. waaye am na benn mbir boobu solo benn portrait bu ndaw boo xam ne jar na lire pour nit ñi daal di koy am benn mbir bu ñu saisir mooy ne que Aurélie Picard mii sooy seetlu bu baax trajectoire mu ne kii que ce soit mbir boo xam ne dañ ko waxtaane wala boog loo xam ne dafa ñëw naturellement été investi d'une mission. ci mariage mi ngi tudd naan si Ahmed croise souvent à l'hôtel, Aurélie les bras chargés de pigeons voyageurs qui apportent chaque jour les messages du gouvernement. Il finit par la demander en mariage. Le père d'Aurélie n'est pas opposé à ce projet, mais avant que ne s'engage des pourparlers, il demande à si Ahmed certains engagements. Le mariage sera célébré à Alger, le premier engagement bi. Beneen bi selon le code civil nga xam ne saa France ñoo fa nekk mooy fay marié Alger. Aurélie aura toute liberté de demeurer chrétienne. mooy kii di Aurélie moom liberté daal di des ci diineem mooy diine christianisme. nit ki mu la wax ne waaw dagan na jullit daal takk ab chrétien ahlu kitab loolu la chekk ne
mooy li wér donte am nañu koy jéema naan ahlul kitaab jamono changé na ila axiri di teg tolo yenn waxu saxaaba yi donc loolu tax ñu ci waaye li wér mooy nit mën naa takk ahlul kitaab yahud ak nasara waaye problème bi mooy ab chrétien boo xam ne dañ ko jël lay def ko ab sainte ci ab tariqa loolu mooy problème bi beneen mbir ba mu daan ne mu teg ci mooy beneen engagement si Ahmed repudiera ses épouses et s'engagera sans réserve à la monogamie beneen mbir mooy ñetti jabar amoon na ñetti jabar mu ko ñetti yëpp lañ koy fase engagé wu ci monogamie loolu tamit dafa benn mbir boo xam ne dagoon ci lislaam mooy li dagan ci lislaam mooy jigéen mooy yéen boo xam ne daganal ko mooy yéen fuqaha yi gis nañ mën na nekk mooy mu def charte du mu am mucc su ko góor gi nangoo da ko war a respecté ci di gën a wér charte boobu dagan na waaye li nga xam ne moo wérut mooy daan ne da ngay fase dugg moo takk loolu moom nekkul charte boo xam ne bu wér la waaye man fa engagé ci loolu fase nga xam ne mooy ñetti jabaram yi yëpp mooy takk nga xam ne mooy Aurélie Picard naam li yëpp ci 1871 bi ab prêtre moo ko célébré kon moom lay wooye ne muy ba tey surtout yoon ne moom la ñu wooye Lala Yamina yenn saa ñu ko wooye madame Aurélie ba tey moo leen après la mort de Si Ahmed en 1897 Aurélie a contracté un mariage blanc avec son successeur Bachir kon ba seen xalif général ba faatoo ak daal koy wutu di Bachir nu mu def moom dafa sëy ak moom mooy mariage blanc mooy mariage boo xam ne yeneen suuf dañuy wan ne dafa mu ko waxee ñoom ñaar dëkkuñu sax dafa sëy ak moom kii dem toog fee kii dem toog fële am na parce que am na défaut yu bari yu mu gisoon ci moom bëgg ko woon mais dafa contracté mariage blanc boobu noonu ba pare fa delluwaat mooy France la demande de tous mooy waajur jot na ko ci vidéo bi mooy dem fay bañ jox ko dem ne mooy légion d'honneur France duñ jox légion d'honneur ku dem na nga tapé Google léegi wax légion dañu xool wax la France ñan kan lañu jox légion d'honneur duñ ko jox lu dul koo xam ne da ngaa apporter da ngaa liggéeyal patrie bi dam benn service duñ ko joxee lu dul service rendu à la nation kon la sainte bi nga xam dañ koy vénérer ci tariqa tijaniya nit la koo xam ne moom rend na service France bañ jox ne mooy légion d'honneur moo tax ci 1897 mu lay wax ne à la demande de tous à conserver ses fonctions mu est rentré en France métropolitaine pour la première fois après quelques 60 années passées sur la terre d'Afrique. Elle y est revenue très vite. Appelée de nouveau par les successeurs de Bachir, elle meurt le 28 1933 à l'âge de 84 ans. Mouni précise, Mouni bien qu'elle n'ait jamais renoncé à sa foi chrétienne. Aurélie a été enterrée à Kourdan comme une musulmane. lii nii mu nekkoon mu musta chrétienne la musa doon mu ci renoncé mais malgré ça ñoom dañ koo jël def ko ab jullit daal koy suul fel nga mooy Kourdan. kii di André Delars doon bindee ci quelques pages ci 7 pages ci kii di Aurélie Picard ni mu ko jeex na mooy lii en l'espèce il ne peut y avoir de meilleur exemple à suivre que celui d'Aurélie Picard, qui est toujours resté fidèle à sa patrie, à sa religion, même si on voulut la faire mourir musulmane, étant avéré sans la moindre équivoque qu'elle est morte en bonne chrétienne, ayant toujours manifesté ses désirs tant qu'elle est restée consciente, ayant notamment reçu à sa demande expresse le sacrement de l'extrême onction. kon muy wax fii nii moom dafa resté toujours dafa nekkoon comme dafa fidèle à sa patrie mooy la France, à sa religion mooy le christianisme donte am ñoo xam ne ñoo bëgg ne jàpp def ko ne moom dafa dee jullit dina amul lenn luy weddi loolu ne moom dafa ba muy dee ab chrétien la woon boo xam ne dafa ba muy faatu dafa doon laaj mooy dafa bokk na ci ay volonté mooy ñu defal ko li nga mooy extrême onction moom lañu defal mooy mën nañ ko tuddee sang bi nga xam ne ñoom dañ koy dañ lay oindre ab huile boo xam ne béni la koo xam ne dafa faatu kon moom loolu la demandé ci loolu la faatu kon noonu la ko André Delars daal di waxee kon yenn sources yi xam da nga koy indi ci mu bind mu naan j'accepte li nga xam ne mooy am na ay
surtout da ngay gis ne mu ne accepté na mariage jullit bi mariage islamique loolu amul lu muy tekki dafa tuub li muy wane rek mooy ginnaaw bañ ko marié mariage chrétien pour ñu mën a officialiser accepter ko comme une femme légitime fallait ñu def benn mariage islamique loolu noonu mooy mbir boo xam ne signé na ko amul fenn foom day wax ne moom ab jullit la woon kon réflexion bi ngi dem ci lan mooy lan moo naka la ab chrétien boo xam ne mi ngi dëkk fële ca Lorraine ñëw daal di dem ba nekk soxna ki gën a am solo ci tariqa tijaniya dem ba nekk fa ko ab sainte la continuer ànd ak France parce que gis nga soo demoon ci kii ni ñu leen woon ay château yoo xam ne daf ko construire nga xam ne mooy France occupé fi ay fonction yu mag a mag jiite zawiya nit ñi di ko ziyaar ñu def ko sainte te source yëpp di concorder ci ne mu ab chrétien la woon dafa faatu chrétien est-ce qu'on doit se poser des questions ba pare ñu wëlbatu ko gisaat tariqa boobu noonu am ak ay relation seeni sëriñ moo xam Sénégal Algérie ak tubaab yi ñu continuer ba tey di ko gërëm di ñëw di war ne mooy yoon bu baax bi mooy l'islam bi nga xam ne mun nit ñi wala ñu topp di ko defar sax ay publicité jël ko mu nekk ab rempart contre li nga xam ne mooy salafiya la chaque ne loolu lu jara réfléchir la tariqa bii nii lan lay servir kan lay servir l'islam wala France l'islam lay servir wala li nga xam ne mooy yoonu تفضل. سيدي احمد التجاني هو مدفون هنايا لا اللي هو جدهم كبير. سيدي احمد التجاني ماشي ليه في المروك. لا اللي في المروك. المروك شفناه حنايا حسبناه هذاك حسبناه هو كبير. سيدي احمد هذاك بنو. ربما يكون ابنه ربما يكون الكبير هذا مدفون هنا. هذا سيدي احمد هنا تجاني اللي احنا تجاني صح. مولا كردان. مولا كردان. صح هو. ايه هذا قصته. مولا كردان. 550 كيلومتر. دينار. ايوه. لا طومب ايسي ريبوز مدام اوريلي مزوج بقوليه صح حقيقه في التاريخ. هذه اوريلي. Petit fils de le roi Sidi Mohamed de Tidjani, décédé avec la foi d'une musulmane par tout ce qu'elle a connu à la Zawiya, Kourdan, âgée de 84 ans, وماتت le lundi 28 août 1933. أيوه هذا هو اللي كنا نحوسوا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokku alquran ak sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax di gërëm bu baax Cheikh Fadel ci waxtaan bu am solo wi ni mu ko waxee ci tàmbali bi rek lay gën a appuyer maanaam xalaat lay jëriñ maanaam taasub ci benn kuréel wala jàpp nit ñi dañ lay laal ci sa pas-pas jël sa xel mi di ko xalaat muy xel li ay mbir yu am solo yu lay jariñ ci àdduna ak àllaaxira moo ko ëpp solo waaye histoire bi Cheikh Fadel di leeral nii dafa am ay seetlu yu bari yu ci war a am maanaam seetlu yoo xam ne bi njëkk mooy yow jël nga ay doomu aadama di leen taqdis maanaam di leen sellal loolu nga créé ko ci sa biir xol ba loola jural la nga fonk leen jël seenu yoon jël seeni wird di leen puukarewoo fekk na boo lelli woon seeni histoire da ngay fekk mu ñuul kukk da ngay fekk ne ñoom def nañ loo xam ne yow mi nga xam ne yaay góorgóorlu sax danga koo seexlu mbokk imagineel ab jullit boo xam ne ñeme naa cene ab yéefar ci bàyyi ñetti jullit maanaam ñetti jigéen jullit nga bàyyi leen ngir cane ko ab yéefar maanaam yow mi nga xam ne yaay taalibe seen taalibe yooyu est-ce que jarul nga xalaat yow mii ku lu indiloon ab tubaab ne la jëlal tubaab bi te doo ko tuubal muy charte bi yéefar lay nekk ba pare da ngay dindi buumuk ñetti jigéen jullit ngir nga mën a am kii maanaam ban moral la kooku yore woon ban fiir ci diineem la yore woon ban mbaax la yore woon pour accepter boobu charte bi ci des ndaw si ànd ak moom ay at yu bari ànd ak li muy ànd ak moom bu fekkoon mbaax gi ñu koy jiiñ ma nga ca moom wallaay kon ndaw si dina nekk ab jullit
waaye dafa dee kaafiran da lay wan ni kon moral bi nga jàpp ci moom ay nit di la ko nettali di la ko taaral nekkul dëgg. ñu gën a bari ci ñoom seen histoire boo ko jeqee fekk ci loo xam ni maanaam kenn mënu ko wax te lii exemple la ci. ñun dañoo war a jël ñu mbir yi delloo ko fañ ko yàlla delloo mooy yàlla ay kàddoom ak ki mu yónni si ñun lii moo am maxsuum maanaam lii noo am isma ba dara mënu koo kocc keneen ku dul ñoom dañuy jël ci yow di bàyyi ci yow leneen loo indi aussi loo xam ni dëppoowul ak la yonante bi bàyyi woon nga bàyyi ko ak moom. Et pourquoi les confréries sont importantes en islam? Parce que la confrérie, c'est quoi? C'est l'islam qui est né dans le désert arabe, qui arrive à s'adapter aux mœurs, au climat d'une région donnée. Et donc il prend les couleurs, il s'acclimate, il prend les couleurs du terroir. Il devient un islam local tout en restant universel. ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi gën a mag ci jamono jii nii ak ci jamono yu weesu ñi nga xam ne ñoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ lépp loo xam ne yonent bi indi na ko jàpp ne da ay compte valeur la jàpp ne dafa wuteeg des valeurs universelles di ko xeex ci anam yépp ñi nga xam ne ñoo ñu woon noot ñu te bañ ñëwee noot ñu li njëkk bëgg a xeex daal di koy mettre daal di koy raser mooy l'islam ba tey ji amul kenn kuy toog rek lu ne wala amul kenn kuy topp li xew ci àdduna bi loolu di nga yëg ne naam am na ñuy xeex lislaam xeex bu méttee métti ci anam yëpp. waaw lu tax léegi rek ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanamu ñuy xeex lislaam lu tax à chaque fois foo leen déggee ñuy wax rek dañuy tagg dañuy gërëm dañuy yëkkati lii nga xam ne mooy as-suufiya. Oui, comme je le disais tout à l'heure, l'islam des confréries est un islam ludique, est un islam qui est enraciné dans la culture populaire, dans les danses, dans la musique, dans le folklore, dans la mixité, non seulement hommes-femmes, mais mixité musulmans-non-musulmans. waaye duñu yem waxuma sax suufiyee kase waaye dafa am ab tariqa boo xam ne ci suufiyee moom lañuy gën a tee tagg mooy tariqa tijaaniya mais loolu dañu war a fi lan moo ko waral lan moo waral loolu. Comme je le disais tout à l'heure, l'islam des confréries est un islam ludique, est un islam qui est enraciné dans la culture populaire, dans les danses, dans la musique, dans le folklore. Tabarakallah, Allah Ndiouga, c'était un poète. Parce que li mu daan woy man dama koy déglu profondément. waaw parce que ku bëgg musique la. moo tax ab jullit foo mu demee rek ab kuréel ba yéefar ya ba an yahuud an nasaara ba monde occidental di la gërëm rek xamal ne wàcc nga yoon yonent bi salaam topp nga seen yoon te ñoom seen yoon lan moo ko laal yàlla war na li ko laal seen yoon mooy lan mooy bànneexu bakkan